lay wuyoo moom nag ab comédien la dafa am talent tey ji nag xibaar yi dañu koy doore ak naqar ak tiis bi nga xam ni waa Hizbut Tarqiyyah yi am nañu ko nag génnum àdduna Mourtala Ndiaye nekkoon ku ñu xàmmee kon nag ci taxawaay bi rawatina ci mouvement boobee nag ñu tuddee Hizbut Tarqiyyah moom nag génn na àdduna ginnaaw ab tumeur bu ko sonaloon nag dundoon ak moom lu yàgg tax na sax tey ji nag ñu daal di kon fësal tiis bi nag ginnaaw bi ñu yëgee ni moom daal dinay dëddu àdduna nag nekkoon ku ñu ràññee ci kuréel gi amoon ci taxawaay bu am solo rawatina ñi nga xam ni ñoo ko xam jege ko loolu di ñaan yàlla suñu borom bi daal di koy jéggal xaare ko ca aljana yu gën a kawe ya ci TikTok bi nag lañu daal di gis kon benn ndaw boo xam ni Samba Yoro lay wuyoo moom nag ab comédien la dafa am talent tey ji nag dañoo gis ni dafa tawat te ñàkk na ku ko dimbali nag ginnaaw wérgu yaramam fi mu nekk ni nag moom jaaxal na ay mbokkam ak ay jege ñaaleem tax na ñu daal di fësal ay live ci TikTok bi ngir sàkku ndimbal ngir rek dimbali ko nag ginnaaw kon live yooyu ñu amal moom sax fësal nañu ko ku ko gis itam da ngay jooy sa xol day daal di tooy nag li nu mel tax na ñu ci woo état bu Sénégal ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram nag ngir mu daal di ci taxaw ginnaaw loole nag jàppale ko moom ndaw mile ginnaaw nag ci ñàkk bi mu nekk ba tey ji feebaram bi nag daal di koy tëral tax na ay mbokkam ak itam bi rek jege ñaaleem rawatina Malamine Fall mi ko bind di sàkku kon ndimbal ngir bu ko defee rek ñu daal di koy dimbali ngir mu mën a dellu ci ay soxlaam. réew mi ñu nekk di Sénégal de nit dana fi tawat ba yàlla dogal mu jële ca faatu te ñàkk lu mu fajoo ca la bokk waaye ku xas faatu moom ñu ne amuñu luñ ko dajalee loolu gisuguma ko may laaj dajal nit daa gën a farata faj ku tawat. N'oubliez pas d'abonner, liker et partager. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.